benn ci daanu yu gën a mag ci julli di mooy daanu Uhud, musiba boo xam ne la dafa jaaxaloon saxaaba yu bari. dafa taxoon ci biir saxaaba yi am ñu ci bari ñàkk yaakaar. yàlla azza wa jal fàttali leen, sàmm leen, jox leen yaakaar ci saaru Ali Imran ci benn baat mu ni wala tahinu, bu leen doyadi, wala tahzanu, bu leen ragal. ba pare yàlla azza wa jal teg ci nan ngeen mën a amee tiis wa tarjuuna min allahi ma la yarjuuna, te ngeen am raja, yaakaar ci yàlla te ñoom amuñu raja ci yàlla. maanaam ci jamono musiba, ci jamono tiis ak naqar, yàlla subhaanahu wa taala nee na julli di nan ngeen mën a mele ni ñeneen ñi Quraysh yi, nan la seen xalaat mën a bokkee te ngeen am raja ci yàlla. ñoom amuñu raja ci yàlla subhaanahu wa taala. Ibnul Qayyim nee na raja mooy xalaat wala gëm ni yaatuwaay yërmande yàlla dina dal seen kaw. am gëm-gëm ci yaatuwaay boobu ci siyaa rahma yërmande yàlla subhaanahu wa taala, te gëm ni yërmande yàlla dina feeñ seen dundu. loolu mooy raja. ci beneen baat mu ni raja dafa lëkkaloo ak imaan, gëm-gëm ci yàlla, ndax nee na nan la nit ku xam turu yàlla yi mën a bañ a am yaakaar. nan la nit ku xam dëgg ni yàlla mooy ar-rahman, yàlla mooy ar-rahim, yàlla mooy al-bar, yàlla mooy al-karim, yàlla mooy al-muhsin. Ibnul Qayyim nee na nan la nit ku xam turi yii mën a bañ a amee yaakaar ci lépp lu baax luy jóge ci yàlla subhaanahu wa taala. baax ak yërmande ci yàlla la bokk. kon sunu gëmee turu yàlla yi, sunu gëmee yàlla subhaanahu wa taala, ci saasi daf ñuy war a andil yaakaar, am xalaat yu baax. looloo tax raja lëkkaloo ak gëm-gëmu yàlla. boo leen xamee kan mooy yàlla di ngeen am yaakaar, loolu kese la.